ok mu ni dañ la déclaré positif depuis vendredi mais kenn jëlu la en charge quoi. c'est vrai. ñu nga bàyyi sa kër yaag sa benn doomu jitle. waaw. ba léegi gars yi jëluñu leen en charge quoi. non non. est-ce que tu peux me confirmer une information quoi. Selon laquelle. waaw loolu noonu. ni nga ko waxee noonu la amee quoi. ni ko Aline waxee noonu la amee. ñoom autorités yi est-ce que joindre nga leen lan lañ la wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy. man ki ma jot ku jigéen ki keroog bi mu ne ma dinaa la jël si. dinañ la jël si. kañ la woon def 19 heures. allo. kañ la woon ban jour. vendredi waaw. waaw vendredi maa ko woy 19 heures et demi. waaw. mu ne ma moom mu ngi nii sax di wàcce mais am na ku mu jox sama numéro ki chargé aussi pour ñëw jël seen. désinfecté gi ma ne ko waa d'accord bon man maay xaar mu ne ma. lii la ma wax déglu li ma lay waajal bu baax. waaw. mu ne ma comme vous êtes jeune. léegi yow garaawul confiné wu leen seen kër ngeen jël les mesures barrières. loolu la ma ne ko man lii la ma tontu ma ne ko man si commune bi nekk ci koñ bi sax di sensibiliser. man ak sama rakk si lañ bokk. chaque dimanche dañuy def sensibilisation fii si koñ bi donc man mesures barrières yi. depuis début pandémie bi ba léegi. ñun dañ ko mas a respecté. donc man le fait que sax ñu ne ma dama positif sax man dama xaw a jaaxal mais bon comme noonu la demee. ma respecté consigne rek toog xaar. mais jusqu'à présent ni may waxee yow nii gisuma leen dégguma leen. sama frère bi Alioune. moo leen woo Demba. bi ñu leen woowee Alioune bi mu leen woowaatee. ñu ne ko léegi ñoom donc man naa toog rek xaar quoi. loolu lañ ko wax mu ñu ko yow da nga toog xaar rek. waaw mu ne man ma toog xaar quoi ma toog rek confiné wu nii. waaw yow ñaata at nga am. 39 ans. 39 ans. léegi donc yéen diggante vendredi ak tey. yàgg sa frère bi jot ngeen leen au moins 3 fois ñoom ñu ni leen na ngeen xaar. waaw. D'accord léegi dinaa woo am na benn numéro bu ma jox. ki nekk Philippe Maguilène Senghor. voilà moo woo ko ba xam. même moom bu ñu mën lee bu fekkee hôtel dafa fees ñun comprendre nañ état bu fekkee dafa fees. mais nañ jox kenn sax garab yi ñuy ñëw di naan comme ñëpp. incha allah loolu.